Sadio Mané parce que xamuñ lii ñëw ci kanam Coupe d'Afrique mën na blessé et loolu def na ko bu baax a baax mais amul ballon peut-être la sorte de Sadio Mané moom moo tax aussi amul bal yu bëri. alors ñu dem ci coach bi la performance du coach donc moom Aliou Cissé moom 2 laa koy may parce que bu defoon match bi mu waroon def gëm naa ni Sénégal du taxaw ak Togo d'abord Sadio Mané moo doon jouer en soutien il est sorti sur blessure nga ñëw dugal. Boulaye Dia c'est un attaquant pointe nga dugal ko mu fekk Famara Diédhiou 2 attaquants pointe ngay am léegi ci biir terrain bi te yaa ngi am Krépin Diatta à droite Krépin Diatta mën na jouer dans l'axe CAN 2019 Krépin Diatta ci axe bi la doon jouer te performance yi mu def équipe nationale yi gën a baax ci poste boobu la ko defee woon donc boobu dañu yaakaaroon ni dina dugal Krépin ci axe bi ci place Sadio Mané après ñu doon xaar aussi mu dugal Bamba Dieng ci couloir bi nga xam ne moom joueur de couloir la te mun na daw mun na def percussion loolu lañ doon xaar mais te gis nañ Bamba Dieng bi mu duggee aussi il l'a prouvé parce que moom moo def déviation bi indi biir bi c'est un joueur aussi plein de qualité am na avenir ci équipe bi donc Aliou Cissé man Sénégalais bi ñu koy seetaan dañ ci am plaisir parce que football aussi c'est le plaisir loolu moo taxoon aussi jamonoy 2002 l'équipe nationale 2002 gars yi bëggoon lañ parce que bu ñu leen doon seetaan dañuy am plaisir. bu ñu demee stade gars yi ful yi dañuy jóg mais qu'on se le dise Sénégal boo ko seetaan da ngay mujjee ennuyé wu parce que jeu bi ci contenu bi dara nekk fa loolu la ñuy reprocher Aliou Cissé c'est pas des reproches yoo xam ne ay critiques nii rek pour def ko des joueurs léegi dañuy ñëw rek xool le classement bu poule bi ñu nag donc le Togo la Namibie et le Congo Sénégal moom moo jiitu ci poule bi moom qualifié na ba pare comme ni ma ko waxee woon sànq léegi Togo nii la mi da koy permettre mu ñëw am na 5 points la Namibie aussi 5 points et dernière ci poule moom mooy République du Congo moo xam ne moom la ñu war a jonganteel ci match tey bi ñu ñëw toon jàll dem ci match tey bi. alors tey jii xam naa dans quelques minutes rek wala heure Sénégal dina jongante ak Congo muy tëj première phase éliminatoire coupe du monde Congo demoon nañ foofu door ko 3-1 ci aller bi Boulaye Dia mu dugaloon bii ak Ismaïla Sarr ak Sadio Mané sur penalty donc jàpp nañu tey jii au stade Lat Dior war nañ ko mën a defaral bagage comme ni ñu koy waxee. alors Congo ñoom tamit équipe la buy reconstruire wu parce que Congo depuis des années ba tey mu ngi souffrir ci reconstruction boobu kon gëmuñ ñi tey jàpp ñi Sénégal war na mën a am ay difficultés face au Congo surtout à domicile. léegi dañuy ñëw xool parce que Aliou Cissé lan la ñu war a présenter ci match tey bi gëm naa ni Aliou Cissé moom lu mu xas ba décider moom da ciy continuer moom mooy ce système de 4-2-3-1 xam naa ni moom la yóbbu en Coupe d'Afrique kon jàpp nañ ni tey jii aussi on va jouer en 4-2-3-1 beneen bi mooy moom nee na aussi dootul changer lu bëri ci 11e bi parce que day préparer pour Coupe d'Afrique bi loolu aussi c'est une bonne chose mais peut-être tey jii dinañ am ay quelques changements comme on est déjà qualifié c'est le dernier match ñu may yeneen chance yeneen joueurs yi ñu profité wu ci donc looloo tax ñu yaakaar ni tey jii Alfred Gomis dina taxaw ci camp yi remplacer Mendy parce que moom tamit c'est un grand gardien ñu ngi fàttaliku ni 2019 Mendy benn match la joué woon muy contre l'Algérie le premier match mu blessé dellu match yi mujj yëpp Alfred Gomis moo ko góolu jusqu'en finale et il avait réalisé de très grands matchs surtout contre la Tunisie en demi-finale moom moo génne woon penalty boobu donc c'est un grand gardien et dans l'axe mën nañ fa am changement Pape Abdou Cissé coach bi da ko génne ci match bi moom jéem ko justifier ne c'est pas une sanction mais sanction lañ ko mën a woowee parce que comme moom moo dugal contre son camp mu génne ko en tant que défenseur loolu aussi ça ne se fait pas te dañu yaakaar ni xanaa war na ko bàyyi ci terrain bi peut-être mu jéem a rattrapé wu mais loolu defu ko kon am naa yaakaar tey ji aujourd'hui dina ko football au côté de Kouyaté pour noppal ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly mais si côté yi nag aw ma yaakaar changement dafa am parce que am xamante ne dina mën a servir attaquant yi et à gauche Habib Diallo comme dugal match bi passé war nañ ko mën a récompenser match bi mu ñëw titulaire ensuite Bamba Dieng c'est la sensation
du moment mu ngi def ma lim donc loolu day du am cohérence ci li muy wax nga xam ne moom day wax ne mu ngi compter wu ci compétitivité yu joueurs yi donc joueurs yooyu ñu ngi am nañ compétition. Au contraire même Krépin Diatta amatul nekkatul plan titulaire à Monaco et jusqu'à présent mu ngi koy def titulaire te Krépin Diatta c'est pas un joueur de couloir nee naa il est beaucoup plus mu ngi gën a baax ci au cœur du jeu tey Krépin Diatta performance yi gën a baax au Sénégal yu mu def yëpp c'est en soutien la koy def maintenant Aliou Cissé mu ngi koy jouer à droite alors que am na joueurs yoo xamante ni tey foofu lañ gën a baaxee muy les joueurs de couloir comme Bamba Dieng et comme Ismaïla Sarr donc loolu la ñuy xaar Sénégal donc Aliou Cissé aligné ko tey ji te Sénégal c'est des joueurs de qualité même joueur boo mënti indi rek ils sont elo wane na ko ci match bi passé donc lii moom mooy donc le 11 probable bu ñuy xaar tey donc ñuy am yaakaar Sénégal dina gagner match bi tey jii terminer en beauté ces éliminatoires li may terminer rek moom mooy victoire yi ñuy war a am tey contre Congo ak bi ñu waroon gagner Togo li tax mu am solo mooy buñ ci jógee dañuy dem ci barrage après la coupe d'Afrique dañuy dem barrage coupe du monde yi équipe yi qualifié dañuy def tirage bi ni muy demee mooy lan les 5 premiers ci classement FIFA ñoom ñooy rencontrer ñi nga xam ñoo jël de la 6e à la 10e place ci classement FIFA yi loolu mooy 10 pays yi war a dem léegi bu fekkente ne Sénégal wàcc na ci 5 premiers yooyu kon mën na jël muy la chronique de SMF 100% tey équipe nationale bu Sénégal ñu leen di jox rendez-vous rek très prochainement ci beneen numéro donc ñu leen di ñaan aussi ngeen abonné wu ci chaîne bi Promo Média TV n'oubliez pas aussi d'activer la cloche donc je vous donne rendez-vous la semaine prochaine merci.